jongante Qur'an kaan wërta seetaan kuy gàkki Rahman kat yomb naa daan le 29 kon janvier bii kon kër Sëñ Ba lay doon ca Daaru Mannaan Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. la kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci njiital Serigne Modou Xaban Mbacké Falilou comité bi saytu jongante alxuraan bi nu dippee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo am mbégte di woote conférence de presse lancement jongante bi. le 29 bi ci janvier bi ci kër Serigne bi lañ woote bis bi ca Daaru Mannaan ñëw leen ku mar naan fii leeri Qur'an lancement liggéey bi ñi yor liggéey bi. janoog presse bi leeral ci bis bi programme bi comité bi yor liggéey bi nañ door kuy bind fooy jaar day leer ci bis bi kañ laak fu muy doon nan laak ñi muy doon luñ leen fi junjoon day leer ci bis bi le 29 kon janvier lay doon kër Sëñ Ba lay doon mboolem presse bi teleeg rajoog site buy yëngutoo net ci nopp mbaa bët daa teew ci bis bi doxin wi day leer dat yépp day leer ak ñaata ci weer day leer ci bis bi sëriñ si woo nañ seex sépp woo nañ sëñ daara woo nañ ñi xam liggéey bi mboolem société kuy bonne volonté industriel yeeg kuy jëf ci bis bi sponsorisel mbaa sax nga dooleel bëggun lu suufeel liggéey bu rëy bii mboolem ku yéenee barkeelu yéenee jaayante fone kaay fekke bis bi Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul le 29 kon janvier bi kon kër Sëñ Ba lay doon ca Daaru Mannaan jongante Qur'an kaa ngi wërte seetaan kuy gàkki Rahman kat yomb naa daan. di leen yëgal ne ci bésu conférence de presse lancement jongante bi lañu leen di wax ni liggéey bi tëddee kuréel yi seq comité bi ñi ñu jagleel jongante bi kañ la ndorteelu jongante bi ak kañ la final bi woote bango conférence de presse lancement jongante alxuraan bi ñu dippee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier 2022 ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Mannaan asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وابلي اليوم وبعد اليوم سلامة من جالبات اللوم وجل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن في الآيات Sëriñ Bamba moo ñaan borom big dundam di sàmmal ko téereem bi am nag bëggam ku tuutal ku tuutul ci wax mbaa ci jëf bu way maandu attee da ndam doo ko am ku màggal lu màggit ci wax mbaa ci jëf bu way xam ya attee nga des ak ngërëm kon de way xam ya wax nañ ci lii te dëppoo ci màggal ko ndax ak rëyam ba Cheikh Mountakha Mbacké àndee ci lii ba cay bég la xel dal mu feeñal mbégam ku dul gag du del tookaru ngee këtëb di tërlaan ba wan naa si kàng laa ci xam ku mel nii te wóoloo ni yëkkat loxoom fa kàng yey jongantee na sampum dëndëm Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul وجل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن في الآيات bu tuutoon ñu dippee ko sax kon mu rëy xalaas ndaxte Qur'aan a màggal mbiram sasoo nan liggéeyal Serigne Bamba nun ci téere borom bii di raasum mbégam Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul di woo képp kuy raasa kay wut ngërëm buntu bi yiw bu mag baa ngi daw leen ci jëm di woo bonne volonté ku yéenew ñaqam Serigne Bamba ak képp kuy wut mbégam bawun kenn woo nan Serigne daara yi bawun seex akub sang woo nan ku xam commerçant société ki industriel ku sponsorisé de bay naw sasam di tàllal loxo mbégte mboolem jullit fu waay nekk yiw wii de yal nang ci am danoo xam ni tuutul te bëggun mu ndaw Serigne Bamba lum taq méngoog matam na ngeen jàppe kon ngal la noo leen manee mu jëm kaw du laal suuf na tiimi kemam laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati bu mu laal suuf bu mu laal suuf bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu ñu yëkkati murid ay ca leen kon Grand Prix Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul lépp ndam talun am de xem nan ko ndax alquran ci Sëñ Bamba lay tedde moo ki ñoñam teraa ngay Sëriñ Bamba ngir alquran ku cay naw la ngay def xamoo ak bëggam nawun dajji kon ti murid yépp teg
ku def lépp lu man ñu fay ko xolam ndegam yéene tuutul lu xol def mu rëy murid woote baa ngi ci qur'an la jëm ba cheikh bi jaayil muntaqa ayaati riayatal qur'ani zil ayaati Muntaqa Mbakke àndee ci lii ba cay bëgg la xel daal mu feeñal mbégam Sëriñ Bamba moo ñaan borom big dundam di sàmmal ko téeréem bi am nag bëggam wajal bi jaayil muntaqa ayaati riayatal qur'ani zil ayaati wa bishra kulli mu'minin wa muslimin ومحسن معصومة من ظلم المنتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات